jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu nuy bàyyi xel fii ci Arsi TV buñ sukkandikoo ci ay xibaar Lat Diop nekkoon directeur bu LONASE ci nguuru président Macky Sall buñ sukkandikoo ci ay xibaar moom moomee nag ginnaaw jubal jubbanti bi nga xamante ne rek lii di gouvernement bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la woote moom Lat Diop dal dinay jot li nga xamante ne rek moom moo di convocation am ngir war a wuy ji nit ki suba ci samedi bi yemoo ak ñaar fukki fan ak benn 21 septembre atum 2024 moom Lat Diop mu war a wuyu ji benn convocation boo xamante rek jot na ko fële ca dikk ni ki suba si fàttali moom mi nga xamante ni rek moom moo fi jiite woon kër gi di LONASE suba ci bu 10 heures jotee mu war a wuyu ji fële ca dikk ci convocation boo xamante rek dina ko ñeel moom mi fi jiite woon LONASE ci jamonoy Macky Sall jërë ngeen jëf.